waaleykum salaam wa rahmatullah. waaw noo ngi lay fay bu baax a baax. waaw jëf yi sëriñ Muntaxa bii day ci ndigal yi nga xam ne moom la joxe ci waa Iran nu ñaanal leen ajjuma ji di ñëw. loolu day li nga ci njëkk a gisee mooy da ngay xam ni moom lislaam a ko ñor. waaw lislaam moo ko ñor. waaw tey ji jëf ji nga xam ni jëf na ko wala ndigal lii nga xam ni joxe na ko man ci sama gisin defe naa ni waxal na mboolem kilifay diine yi Sénégal mboolem kilifay diine yi adduna bi. waaw ndaxte sëñ Muntaxa moom lislaam lay gis ci ku ne. waaw bépp jullit lislaam lay gis ci yow. waaw ndaxte na ko maamam waxee rek falaa tuhaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa allah. waaw Sëriñ Tuubaa dafa ne képp ku naan laa ilaha illa allah rek maanaam bu leen ko noonu. waaw kon nag moom Sëriñ Muntaxa ci loolu dong lay wéyee. waaw tey lii mu def nii dama naan dafa dekkil sax cosaan. waaw wala ma ne delloo na buum ca boy ba defe naa noonu lañ koy waxee. waaw ndaxte boo xoolee ci Moyen-Orient bi muy golfe bi kilifa yi diine Sénégal yi yàgg nañ cee jëfe tàmbale ko ca maamam di Sëriñ Tubaa bi mu nekkee njaarim amoon na ak alaaka gu yaatoo yaatu sax maanaam relation bu rëy diggante mook waa Arabie Saoudite bi sëriñ bi nekkee njaarim. waaw waaye ku ne xool na diggante Cheikh Mouhamadou Fadal ak waa Palestine ak waa Iran. waaw relation gi mu amoon ak ñoom kon moom tey bu ñëwee jëfee lii delloo na buum ca boy ga loo xam ne ay maamam ci lañ newoon ay baayam ci lañ newoon waaye ay magamit ci lañ nekkoon. waaw kon jëf ju rëy la. waaw ni Sëriñ Tuubaa waxoon lil Mustafa nawaytuma yu jaddudu sunnatuhu wala rawa inni ahmadu moom tey jii ci loolu dong la ne. waaw kon nag noo ngi koy ñaanal suñu borom yàggal ko fi wéral ko. waaw ndax ab jullit nii la war a gisee. waaw ndaxte conflit yooyu ñuy xoolante suñu diggante daf ñuy sonal ay diw chian la wala diw sunnit la loolu daanaka du ñu jëmale kanam. waaw mënunoo fexe ba du ñu wuute. waaw wuute mënunoo fexe ba du ñu wuute. waaw te kon dañuy fexe rek saa su ne la ñuy boole li nga xam ne moo ñuy boole saa su ne muy bokk gëm yàlla bi bokk gëm yonent bi salaa sallam waaye li ñu bokk julli juróom mën nañoo lim yu bari yoo xam ne bu ñu xoolee par rapport ak lañ bokkul daanaka mën nañu wax ni sax lu ñu daanaka bëriñu lu ñu wuutale. waaw kon nag nañ koy ñaanal suñu borom yàggal ko fi wéral ko di wax rek ñu ñëpp jàpp ci ndigal loolu di ñaanal waa Iran suñu borom defal leen ndam ci kaw noon yi. di wax it sëñ Muntaxa li yàgg na koo def boo xoolee ay at ci ginnaaw discours am bu rëy boobu mu doon wax ci waa Palestine nga xam ni dénonciation yooyu mu doon def nga xam ni yu ñaaw yeleen noon bi di Israël daan def yooyu daan na ko wax. waaw ak tamit daan na leen yónnee ay xewal yu bëri daaw xawma daawati géej yónnee na leen daanaka ay millions yu bare kon loolu lépp boo ko xoolee ay jëf yu rëy dong la. waaw kon nag nañ leen ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi wéral ko ñaan it mboolem kilifa diine yi nga xam ne ñoo nekk Sénégal di wax ni Sénégal daal dëkku ndam la dëkk jàmm la. waaw kon nag noo ngi koy ñaanal suñu borom yàggal ko fi wéral ko wasalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax jaajëf.